nuyu na leen bu baax jaajëfal leen ami site internet info actu buzz li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy dooree kàddu yi nga xamante ne kii di maître Patrick Kabou daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne rek mooy gouvernement bu Macky Sall jamono ji nag mooy buum mi dafay def acharnement dëgg rek moo tax nag mu lànk ba tëdd ci suuf na di jox kii di Ousmane Sonko li di fichier parrainage moom nag ma nga yëkkati ay kàddu rek adressé directeur général des élections di wóy ci turu monsieur Thiendella Fall moom nag la mu daal di xam ne rek moom maître Patrick Kabou ma ngi koy nuyu bu baax nag di ko jaajëfal di ko wax ne nag sore nañ lool waaye nag mi ngi jéem a xool rek ba xam ndax kii di directeur général des élections ma ngay saytu bu baax nag fichier parrainage bi Ousmane Sonko ngir mën ko koo jox waaye moom nag la mu daal di xam ne bu ko namee gis rek faw mu gis ko bu amee volonté bi rek dina ko gis waaye nag xëy na veeram yooyu di mel ni pare-brise avion moo tax sax mënul koo gis ndax veer yi ngande rek lay takk peut-être sax mën na koo empêcher moom nag la mu daal di xam ne mu ngi koy ñaan nag mu daal di jël temps bu baax seet bu baax li nga xamante ne nag moom mooy fichier parrainage bu Ousmane Sonko ndax li ne yi nga xamante ne rek moom la sol jàppul ko benn yoon mën na am sax moo waral nag gisul benn yoon yooyu le fichier électoral di kaddu kii di maître Patrick Kabou moom nag la mu daal di xam ne rek mooy menace yi nga xamante ne ñu ngi koy menacé mi ngi yegg ci nag si moom di kaddu kii di maître Patrick Kabou jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen info